gouverneur ñu ngi lay nuyu ci kàddu Serigne Abdoul Fattah mi nga xam ne moo yore baatu Serigne Abou Baraka ñuy xalifa Alaaji Falilu Mbakke moom laa fi teewal mu fab Serigne Mourtada mii def ko muy kilifa ak yoon wi mu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ñaan nga jotal ko ay nuyoom ak ziyaaraam ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo séq liggéey bi di la feddlil ak jaxasoom ci kóllëre ak bokk bu ngeen bokk li ngeen bokk di ko seereel mbooloo mi yépp li ko teree teew tey nag ci jëmmam doonte fu mu war a nekk bu fa Sëriñ Mourtada nekkee mook moom ñoo fa bokk nekk ci yittee sëriñ bi rek la ak nit ñi ñu ngi koy jégalu bu baax ni ko Sëriñ Ahmadul Badawi nag waxe wala Ahmad Badawi Sëriñ Ahmad Badawi bis bi ñuy séentu ba waral ndaje mi yaar la yum àndal te mënuñoo tàggoo bi ci jëkk junj na ko muy wàllug diine gum laalanteel lu baree bari bu fekkee Sëñ Fallu daa gane àdduna ci bis bi ñuy joxe jullit yi bu Sëñ Fallu tabaxee jumaa du doon kéemaan ndax moom day mel ne du ma ne moog julli waaye julli moom lañ yónnee ci moom mel na ni def na ca lu bare bari ba tabax jumaa jutal na jéemu tabax wàllug diine gi nag sëñ bi wax na ci du ma ci dellu si waaye dafa amit wàllug social gi nag mooy sababus ndaje mi yi nga xam ne ñiy ñëw dañu ko fay yittewoo te mënuluñ ko seen bopp te mënuñu koo ñàkk mu diisoo ci ak ñi nga xam ne lu ca bari mën na sotte ci seeni yoxo kon li ñu fi jot a dégg lenn li mën naa am nañu junj ne sotti na ba noppi ndax ma nga ñu denc ñenn ñi digge nañ ñi digge nag la ñuy ñaax tuuti ñaax nag boo ko déggee mooy soññi mooy di doxal daamar dóor ko ak xiir walla caw ko xiir muy buy déqi li muy déqee cawaat ko geneen xiir muy yent mu xeeb la muy daw mu cawaat ko juróomeelu xiir ñu ngi leen ci soññi bu baax a baax doonte cawante ay xiir moom xewut ci réew mi sax waaye ñu xam ne as gor moom boppam li féeg ñëwul danaa def walla danaa bàyyi bu xasee ba ne danaa def moom nit ñee koy àtte ak jëfam ak wax jam waxoon su ne danaa bàyyi it noona yàlla na leen ci yàlla defal ndam nag ba ni ñu ko séentoo lépp suñu borom dogale ko noona jaam nag mën na bëgg waaye yàlla mooy sottal yàlla na yàlla sottal kàddu yi rek lañu amoon ci luñ ciy wax di ñaan suñu borom ci kattanam mboolem ñi nga xam ne seen loxo da ciy dugg ci ay chef de service ak service yoo xam ne ay nit a ko moomal seen bopp ñëpp suñu borom jàppale leen ba ñu mën a àggale seeni yéene ndax lépp njariñu nit ñi rek la ndax junjoon nañ ko fi daaw Sëriñ Fallu du yëfi nit ñi kese du yëfi jullit yi kese du yëfi murid yi kese waaye nit rek la fi nekkaloon ak mbindee fi suñu borom yi koo xam ne demoon na ba ci biir këram amoon na fu ñu fa tabaxoon lu mel ne
melukaanu ndaalu gàtt di ca def ndox saa su nekk picc yi nga xam ne dañuy jóge ci àll bi yaakaaruñ ku dul yàlla te mënuñoo root mënuñoo ubbi robinet ñoom la ko fa defaloon boole ko di fa wis as pepp soo xam ne picc yi ca sant ndaw ña ko ca tàmmoon moom kenn dutu bàyyi foofu fu waay jóge ñëw te da koy wax ay moroomam ñu àndandoo dikk kon moom nit ñëpp la fi nekkaloon moo tax bu ñuy waajal bisam sëriñ Abdul Fattah nee na kenn ku nekk bu jotee moroomam rek na ko xamal ne màggalu Kazu Rajab ren ñu ngi ko jàpp talaata 20 fan ak juróom benn ci weeru ndeyu koor mooy rajab dëppook 2 fan ci weeru avril yàlla na ñëpp ñëw ci jàmm dellu ci jàmm suñu mbokkum séeréer moom doon wax léegi nag na xelam dal moo ñi sant yooyu sant ndaw seenum xel dal ndax incha allah yi may bëgg a wax lu ci nekk fas nañ yéene mu ne fa gàññ defal leen ko mu raxasu xellil leen ko ak xollil leen ko na xelam dal kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yàlla nañu ko fekke ay ati at tey santaat yàlla ci fekk gi ñu ko fekke woon daaw te ñaanal ko fekke ko ren asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu